أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. الحمد لله على الإيمان ثم على الإسلام والإحسان، وأفضل الصلاة والسلام على الشفيع سبب الأنام محمد الواجب أن يتبع في كل ما أتى وما شرع، وآله وصحبه المتابعين سنته بإذن رب العالمين. ما صير الأبرار للنعيم وصير الفجار للجحيم، وفاز من ذب عن الإسلام بنيل رضوان من السلام. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete, gën ne selle te gën ne matale diggante jullit ak moroomum jullitam. di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi teew ci jataay bi. bokk yi, sunu bokk yi jiitu ji barzaq ñu yàkkamti bés bii lañu, ndax yittewoo lool ñaan yi ñu leen ciy defal. lu mu bari bari duñ ci doyal, waaye lu mu néew néew tamit duñ ko xeeb. bés bi bokk na ci bés yi leen gënal ci bés yi, bés yi ñuy xaar di ko akkawliku, bés yi leen ëppal njariñ. bés bi bés bu leen di bégloo la, te kat ñaan yi ñu leen ciy jagleel te loolu rekk waral bés bi, amut lu leen ko gënal fa ñu tëdd. ndax xeeb nañ la ñu yóbbaale woon te mënatuñoo delsi ngir jëf lu ñu dolli ko, te tëraay ba yàgg na lool. looloo waral bés bi lu mat a fonk la, lu mat a jox yitte la, lu mat di bàyyi xel la. ku ne war na cee mën a teew ànd ci liggéey bi, ngir ku ne am na ku ko jege ci ñi ñuy ñaanal tey jii. kon bés bi bésu jullit yépp la, moo waral ñépp war nañ cee sant bu baax. sant bu baax yéen ñi ko taxawal ak ñi leen ciy jàppale ñépp ba muy amee nu rafetee nii at mu jot. yal na yàlla nangu lépp te yàggu nu koo man loo, nu yàggu leen koo defal te mu gërëm nu ci. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kullu nafsin daa'iqatul mawt. mépp mbindeef muy dund rekk di nga masa dee. kullu shay'in haalikun illa wajhah. sunu borom subhanahu wa taala rekk moo ko du def. amut ku gëmul ne dee am na, muy ki gëm yàlla ak ki gëmul yàlla. waaye dañ koy fàttelu, duñ ko nangoo xalaat ngir guddal seeni mébét ci àdduna, di jëf-jëf yi ni ku fi du jóg mukk. bul jàpp ne danga doon ndaw ba dee war a teel ci yow ngay fo ak a caaxaan foog ne li la dese ci dund bari na. nga naan dangay dund sag ndaw di wutal sa bopp ab àpp, naan boo ca yeggee bàyyi yépp. demal ca armeel ya, ñaata xale ñoo fa tëdd, ñaata ci say moroom nga dégg ñu la jiitu ji barzaq, ñaata ci xale yu la jege nga fekke seeni dëj. xamal ne am na ñu judd rekk dee, am na ñu dal jàng rekk dee, am na ñu jot seen lijaasa rekk dee, am na ñu tàmbalee liggéey rekk dee. ñépp di ay ndaw, di ay góor, di ay jigéen. bul jàpp ne danga taaru ba doo dee. yàlla bind la bindin wu rafet, ku la gis bëgg la, ngay jaay sa taar di fooy sa bopp, foog ne luy wéy la. dee néeguta yóbbu kenn. bul jàpp ne danga am alal walla pouvoir, muy darajey àdduna, ba dee war laa teggi. dund gu neex goo mën a dund ak lu say docteur aay du la tee dee. nu sa pouvoir mën a toll ak lu la nit ñi ragal du la tee dee. lu say compte bancaire fees
malakul mawti mënoo koo ger nu sa doole mën a toll malakul mawti ragalu la faaw dina la rey bokk yi adduniya faaniya adduna day jeex kullu man alayha faanin lu fi nekkit du fi sax lépp fiy jóge mbokk mi sa bis yaa ngi dem sa weer yaa ngi dem sa at yaa ngi dem sa dund gaa ngi wéy te sab àpp du toxu laa yastaaxiru saatan ndax yaa ngi ciy bàyyi xel ndax yaa ngi bàyyi xel li la fi indi li tax yàlla sàkk la ana loo fi defagum lu lay jariñ yow ci sa bopp tey ak ëllëg ana loo fi defagum lu nit ñi di jariñoo boo leen wanee gannaaw wuy ji sa borom ndax yaa ngi dajale yóbbal balaa sa àpp agsi xamoo kañ la xamoo fan la te loo mën a yóbbaale lu mu bari bari du fa doy laa taatikum illa baxtatan dee buy ñëw du tàggoo de mën naa ñëw waxtu wu ne mën na laa fekk fu ne ndax yaa ngi koy waajal bés boobu ci la sa dund di jeexe tàkk fi ci àdduna bés boobu ci la say jëf di dog ba faaw dootoo jëfati lenn lu lay jariñ bés boobu ci ngay teqalikook say waajur sa njaboot say bokk say soppe say xarit ba faw nag bés boobu ci la sam xisaab di tàmbalee dafa am boroom xam-xam bu wax ne ñaari guddi yii jullit bu ne war na ko def ci agendaam ngir di ko xalaat waxtu nekk guddi gi nga xam ne sa kër nga nekk yaag say soxna say xale nga nekk ci xéewal di dund nam la neexe am wér gi yaram am jàmm ju yaatu ngay ree say doom di kaf ak ñoom ñu di la ree di kaf ak yow ak guddi gi nga xam ne tawat ñëw na gannaaw sa wér néew doole ñëw na gannaaw sa am kàttan jaaxle ñëw na gannaaw sa am jàmm njàqare ñëw na gannaaw mbég mi nga doon dund nga tàmbalee xalaat ci sa dund gi jeex nii di xalaat ci sa doole ji nga sànk ci nen di xalaat ci alal ji nga daan dajale ci kër yi nga daan tabax ngay am lu la metti lool ci àdduna mii ngay teqalikool tey ngay am lu la metti lool ci sa njaboot bu sew gii mënalugut seen bopp dara ngay ragal ñu sonn sa gannaaw ngay ragal ñu sànku sa gannaaw te tawat ji da lay yóbbu saafara mënatu ci dara docteur bi ay pexem jeex na ci soppe yi ak xarit yi ña amatuñu ci yow yaakaar wa jaat sakratul mawti bil xaq dalika ma kunta minhu taxiid sukuraat agsi na nga mujj soxna yi njaboot gi xarit yi ñépp wër la nga di leen xool te doo mën a def dara nga di leen dégg te doo mën a wax dara ngay wëlbati say bët fu nekk ku ne nga xool ko ñoom ñi di la xool waaye luñ ci man dara lottu nañ ci dellu si la fa lawla ida balagati lxulquuna wa antum xiina idin tanzuruuna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruun bés bii bokk yi lu mat a waajal la Albarra ibnu Azib radiyallahu anhu nee na dañoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn ron yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tiim bàmmeel ba di jooy di wax naan yaa ixwaani li misli hada fa aiddu yaa ixwaani li misli hada fa aiddu yéen mbokk yi waajal leen lu mel nii yéen mbokk yi waajal leen lu mel nii nettali nañu ne Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu bu masaan ànd ci rob day jooy ba teqalikook sagoom ba dañu koy mujj yenu ni ñu yenoo am néew dal di yóbbu këram benn bés ñu laaj ko ne ko lu tax nga mën a fàttali ko aljana ak sawara te doo jooy te boo tiimee bàmmeel rekk di jooy Seydina Uthman radiyallahu taala anhu ne dama déggoon sama soppe ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alqabru awalu manzilatin min manazili al axira fa ida naja al abdu minhu faqad aflaxa wa saada wa man lam yanju minhu fa ma baadahu ashaddu mu ne bàmmeel mooy wàccuwaay bi njëkk ci wàccuwaay alaxira jaam bi bu muccee ci tiis ya fay xew dina bég dina texe bu ca muccul nag na xam ne lay ñëw gannaaw bàmmeelam mooy gën a tar sallallahu alayhi wa sallam nee na alqabru rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari naar mu ne bàmmeel ab jardin la ci jardin àjjana ya waaye nag ci ki nga xam ne
dafa nekkoon ci li neex yàlla wala muy am xunti ca xunti sawara waaye nag ci ki nga xam ne dafa nekkoon ci sofaan bokk yi bépp tukki bu ñuy waajal ak yóbbal tukki bi àllaaxira moo ko gën a yeyoo ndax sori na yàgg na metti na raglu na yóbbal bi gën ci yóbbal yi nag mooy ragal yàlla mi nu sàkk moom na wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa sunu borom subhanahu wa taala moo nu sant nu fàggu bi yóbbal mu ne nu nag ragal yàlla moo ca gën boo ragalee yàlla di nga topp yi ndigalam di nga moytuy tereem boo ragalee yàlla di nga ko bàyyi xel ci lépp looy def boo ragalee yàlla faaw nga waajal sa bàmmeel ndax di nga xam ne yàlla mën na lu ne te sañ na lu ne bokki jullit yi bokki taalibe yi nañu góorgóorlu kon ci jaamu yàlla balaa dee dox suñu digganteeg moom nu fonk julli juróom te di leen gaawe nuy woor weeru koor nuy natt azaka ci ku ko alalam mate aj màkka bu jàppande te lépp nu dëppale ko sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bokk yi nanu tuub suñuy bàkkaar balaa dee dox suñu digganteeg moom wa laysati tawbatu lilladina yacmaluuna sayiaati xata ida xadara ahadahum mawt qaala inni tubtu laan yàlla du nangu tuubu ku àppam agsi bokk yi nañu gaaw ci jëf yu yiw balaa dee dox suñu digganteeg moom du faussé rendez-vous mukk de te du mayee benn simili bokk yi nañu wattandiku tooñ suñu moroom tey jéggulunte xàq yi balaa dee dox suñu digganteeg moom yóbbaale ay xàq ci sa bàmmeel mën naa waral mbugal mu metti say waajur ñi nga bokkali waajur say jege ñaale ci deret say soxna sa borom kër yow jigéen ji sa njaboot ñépp a am xàq ci yow joo war a matale muy loo war a xam te di ci def loo man ak mbokk des koy jokk des koy rafetal des koy sàmm say dëkkandoo dafa am xàq ju la war sa digg ak ñoom na ngeen di yaatalante di jàppalante di wóoloon di walloonte ci seeni jafe-jafe di séddoo seen mbégte ki nga bokkal ab dëkk wallam réew dafa am xàq ci yow loo ko mënal te defaloo ko ko te mu leer la ne aajo woo na ko xàq la jooy layoog moom ëllëg yowmal qiyaam ni ki noonu li mu moom nga xañ ko ko tamit dina ko layoog yow ëllëg yowmal qiyaam ki ñu jiital dafa am xàq ju gàllu ciw loosam diggam ak ña mu jiite lañu la jiitalee da nga koy jox sa yitte jox ko sa waxtu jox ko sa kattan jox ko sa alal lu mu néew néew ngir kóolute dafa diis yaakaar dafa rëy te wekkuñu ko ci kudul yow yow rekk yaa leen ci doy muy xàq yu diis gann yoo war a xam te matale ko ba nga nangoo ñu jiital la lu ko may rekk kenn ku ne ca ña nga jiitee dina taxaw ak yow ëllëg ca kanamu suñu borom subhaanahu wa taala layoo koog yow nga fay ko lépp lu la waroon ci moom mbokk yi mbokk mi gën a foor nag mooy ki nga bokkal yàlla bokk ak moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ak moom alquraanu karim bokk ak moom diine ji di lislaam kon mbokkum jullit mbokk gëmu koo foor kon waxtu bu jaam bi ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko war a jàppe sa mbokk ndax innamal muminuuna ixwa yàlla moo ne jullit yépp ay mbokk lañu fa aslihu bayna axawaykum mu sant nu nuy defar di rafetal diggante mbokk yi kon mbokk yi xàq la ci sunu digganteeg sunu mbokkum jullit nu jàppe ko ne sunu bopp di rafetal sunu digganteeg moom ba nu yàlla xamalee ne ay mbokk la danoo sant nu boole sunu bopp benn la sunu bopp wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu muy xàq yu dox sunu diggante kon warunoo wax lu nuy teqale warunoo def lu nuy noonale ki nu war a jàppe sunu noon ñun ñëpp mooy noonu bi yàlla bi ki nu war a jàppe sunu noon ñun ñëpp mooy noonu lislaam bi noon bi nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi xeex diine waxtu wu nekk mi ngi ruuxale jullit yi waxtu wu nekk mi ngi yàq jikko yi waxtu wu nekk mi ngi woo jigéen ñi ci lu waroog lislaam di yàq yarub xale yi noon bii nag moom dong ngay profitoo ci sunu xàjjali ko mbokk yi nasaraan bi dara yitteelu ko lu dul xeex lislaam dara yitteelu ko lu dul jullit ñi réeroo di xiiroo ak a ŋaayoo rawatina fii ci sunum réew bennoo ci gannaaw sunuy kilifa di déglu genn kàddu
bu ñu sañoon ñoom jëlee ko fi moo taxit ñi ngi ciy defi pexe waxtu wu nekk yenn médias yi di leen ci jàppale ak réseaux sociaux yi bokk yi kon ñooñu ñooy suñuy noonu bokkuñu ngir bu mu tax ñu jàppantee noonu bokkuñu tariqa bu mu tax ñu jàppantee noonu bokkuñu xalaat wala gis-gis bu mu tax ñu jàppantee noonu nun ñépp a maase nangu ne amul benn buur bu dul yàlla tabaraka wa taala te sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni ci nun jaam ñépp ñun jaam ñépp te yónniwu ko lu dut mu nekk yërmande ci nun ñépp wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon dara warunu lu dut dooni bokk yu benn la seen bopp cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu nee na aleykum ya mahachara al ixwaani bi taati allahi bila udwaani yéen mbooleem mbokki jullit yi li leen war mooy ngeen topp yàlla te kenn bañ a jàppe moroomam am noonu cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu nee na taxaababu fi llahi dil jalaali bila tanazuin wala idlaali nee na yéen mbooleem mbokki jullit yi soppante leen ngir jëmmi yàlla ji tey bañ a xëccoo di xiiroo ak a ŋaayoo ak di réeralante cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu nee na inna taxaabuba huwa al imaanu li ahlihi sururu wal amaan yéen mbooleem mbokki jullit yi xam leen ne soppante ngir jëmmi yàlla ji mooy ak ngëm yàlla te loolu mbégte la ak sécurité ci yéen ñi koy def cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu nee na ama taxaasudu fa li shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa yéen mbooleem mbokki jullit yi xam leen ne ñiy añaanante ak a bañante ci texee di rekk la ñuy mujj aku naqar cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu nee na wa afdalu lxisaali xubbu fi ljamil wa fi rasuli xibbihi nimal xalil yéen mbooleem mbokki jullit yi xam leen ne jikko jiggan ci jikko yi mooy bëgg sa mbokkum jullit te yàlla ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam rekk tax bokki jullit yi bokki taalibe yi kon xàq la ci nun jullit yépp ñu bëggante soppante wóolante ñuy muñalante di jéggalante kenn ku ne la mu gëm ak ka mu gëm ñu nangul ko ko wuute gis-gis mësu fee jóg bul ne mukk yaa nekk ci dëgg sa moroom a juum segam nag xam-xam dafa yaatu ba kenn mënut a xam lépp lu la ump rek boole ko ci la nga xamut waaye bu ko weddi nanu góorgóorlu kon ci benn la suñ bopp ñun jullit yépp bokk yi bennoo day warteef ci nun ñi jubadi sax ñi ngi bennoo muy nooni lislaam yi ngir sottal seeni pexe lu tax kon ñi jub mënuñoo boole seen bopp benn la seen bopp bennoo day tax a am doole lépp lu nu song rek daan ko ndax dooley mbooloo dara àttanu ko bennoo day waral wegeel benn noon du leen ñeme song ku ci wéetoon sax daañu la ragale mbooloo bi bennoo day waral xëy ba ku leen xool jox leen cër doo leen ñemee def mukk ab safaan bennoo dina woyofal ab yenn lu ñu leen mën a teg ñu àttan ak lu mu dis ndax bu kenn ku ne compee ca disaay ba mu woyof ci ñëpp bennoo dina jàppandal ab dox dina ko gaawal maanaam lépp lu ngeen bëgg a def dina yomb fu ngeen bëgg a àgg tamit dina gaaw bokk yi bennoo day yokk yitte ci sa jublu di ko dëgëral di la tax a farlu te di ko barkeel bokk yi lislaam day lu xër lool ci bennoog jullit yi alquran wax na ko ay yoon benn ci aaya jooju ñu tuddoon sànq muy wa'tasimu bi hablillahi jamian ibnu mas'ud radiallahu anhu ak ñeneen ca gaa yu baax ya nee nañu fa hablullahi aljamaatu waljamaatu najaatun buumu yàlla gi sunu borom sant ñu jàpp ko mooy mbooloo mi te mbooloo mi nee nañ ak mucc la ñu déggee ci ne tabaraka wa taala danoo sant nu boole suñu bopp ba doon wenn say ndax mbooloo mi ku ci bokk nim ñu ko sant di nga mucc ci lépp loo ragal te noonu la ko sante woon moom tabaraka wa taala yónnente yi jiitu woon assalaatu wassalaamu ala nabiyina wa alayhim wa ajmain ñoo seeni nit digaloon leen ñu bañ a teqali ko mukk shara'a lakum min ad-diini ma wassa bihi nuuha walladi awxayna ilayka wa ma wassayna bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu ad-diina wa la tatafarraqu fihi al-Baghawi rahimahullahu nee na ba'atha allahu al-anbiyaa kullahum bi iqaamati ad-diini wal ulfati wal jamaati wa tarki al-furqati wal muxaalafati yàlla dafa yónnante yépp ci taxawal diine ak soppante ak boole seen bopp te bañ a wutee ci lenn te bañ a xëccoo te bañ a xàjjalikoo mukk kon yàlla yàgg naa santaane bennoo yàgg naa tere ak wuutee ak teqalikoo sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam fedd li na ndigal yooyu ci ahadis yu bari ngir soññi ñu ci ñu gën a boole suñu bopp moo wax ne aleykum bil jamaa wa iyaakum wal furqa
fa inna ash-shaytaana ma'a al-waahidi wa huwa min al-ithnayni ab'ad man araada buhbuhata al-jannati falyalzim al-jamaa sallallahu alayhi wa sallam danenu warteef la ci nun jullit yépp ñu boole suñu bopp bennoo ba doon wenn say tey wattandiko ak xàjjalikoo ndax kat seytaane mi ngi ànd ak ki génn ci mbooloo mi di dem ak boppam te ñaar ñu boole seen bopp la seytaane di gën a sori ci kenn ku beddiku kon lu mbooloo mi gën a takk gën a bari seytaane di leen gën a daw mu teg ca ne ku bëgg ci xéewali àjjana ya nag na nga taxaw mbooloo mi bokk yi kenn mënul boppam lépp kenn ku ne soxla na ndimbalal moroomam ku wax ne mën nga ñàkk nit ñi juum nga ak loo barile alal ak loo am kattan bés dina ñëw nga aajowoo sa morom kon bala nga caa àgg amal ak moom jàmm te benn la seen bopp misaal mi rek mooy ana ku xam ci yéen ku koy sang bu faatoo ana ku xam ci yéen ku koy jullee ana ku xam ci yéen ñiy teew buñ koy jullee di ko ñaanal ana ku xam ci yéen kuy gas bàmmeelam ana ku xam ci yéen kuy teew buñ koy denc di jàng fatiha ak lixlaas di ñaan yàlla yërëm ko moo ne de mën naa doon koy doy dal mën naa doon koo xam ne boo ko rombee doo ko nuyu mën naa doon koo xam ne yaa ngi koy jëw di wax ci moom lu ñaaw mën naa doon kuy sàkku ci yow ndimbal nga gàntal te fekk mën nga ko mën naa doon koo ñàkk yërmande ci moom mën naa doon koo yàqum deram ci barab te moo ne de la mu lay defal mënuloo ko sa bopp te moo gën àdduna ak li ci biir muy ñaanal yërmande yàlla kon mbokk yi nanu teel a boole suñu bopp benn la suñu bopp di diisoo di demlante di dimbalante bañ a xajal seytaane suñu diggante doon benn loxo di yëkkateendoo di tegandoo doon jenn jëm lu metti sa morom metti la ñu bokk naqar bokk bànneex bokk lu ñuy bañ te di ko xeexandoo bokk lu ñuy bëgg te di ko sàkkoondoo yooyu yëpp nag munta am mukk fi ak raxasuñu xol yi ba mu set ci kañaan ci coxor ci jëw ci rambaaj ak yu mel ne ñoom ci mbon ñu bëggante soppante wóolante yéenante jàmm kenn ku ne li mu bëggal boppam mu bëggal ko moroomam ñu yërëmante kenn ku ne la mu am ci xéewal ñu yéene ko na ko yàlla def ñu nangul ko ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu